leen di xass dem nañ ba ag ci ne nun dañuy ubbe ci suñu fatawa di wax ne daganul kenn di julli ci seeni jakka lolou lepp dem nañ ba ag ci ba tassare ko ci nit ñi ba gem lo leen ko fexé ba image bobu ñi xamul japp nañ ne lolou rek la lan mel dem nañ ba ne ndaw ñi nun no leen di yar ci saga ak xaste da wax deug yalla kenn ku na xam na ne kuy jangale saga mom dañ la deg ngay saga ndax li nit ki mokal ba diko jangale xana daga tok deg ko bok ben yoon mom mu saga benen bi ñu ne nun ci ay jamano dañu am ak joko ak groupe armé yi nga xam ni ñoo nek ci digënté malek e nigeria dem nañ ba ay nit bocc ci seeni khalima di bind waromi lammi di wax ñi tuddu suñu daara di tuddu suñu association di wax wax ju sew nan ñi ñoo fi représenter ñooñu lolépp pour lan ñaawal deru ñi ba askanu senegal ragal leen di leen daw lutax gis nañ ni ñi kat wote bi ñu yoré muy nara delu wat ci alcorane ak sunna lam jangale ko dara la ndemu ci suñ fexé ba duggal ko ci bop sénégalais kon intérêt yu bare bare yo xamné doom adamé dañ ko don jariñ ci seeni morom dutuñu ko mëna am lolu rek moy li laq ci gannaaw lolu lepp likoy fëndel rek moy wala la ca mujj ba légui moy tuuma yu reey yoy nga xamné ñun ñëpp bok nañ ko dégg ci fan yi jëm def ko jëmele ko ci cheikh ibrahim al khalil jëmele ko itam ci sama jëm kon dal koku ben plan la buñ tek bo xamne liñ ci djublu moy defal ñu ben caricature bo xamne kuy xol ku nek wala ñu laaj la sax kan moy ibrahim al khalil wala kan moy mohammed lo li jëk dem ci sam kal moy ñoñu day ñoy ñi nga xamne ñoo jangal gone yi saga ñoñu day ñoy ñi nga xamne bëgguñu magni ñoñu day ñoy ñi nga xamne nangam ak nangam caricature bobu lañ bëgg mu téggé ci bëti nit ñi bañ japp loolu ba gëm lo leen ko benn bis dama rombu jumaay touba waxtu timis jot ma jadd julli di génn am ku ma dajel koo xam ne xam na ma bu yàgg mu nuyu ma ne ah yow kon da ngay julli fii ci jàkka ji ah waaw loolu lu ci nekk mu ne ah man de bàyyi na àdduna man de li ma doon dégg bokkut ak li ma gis ma ne ko waaw loola nga dégg waaye lii nga gis loola nga dégg waaye lii nga gis liñ bëgg a wax ci lu gàtt mooy am na ab kuréel boo xam ne seeni mbooloo lañ yor ak seeni xale yoo xam ne ñu sawar lañ fu ne ñu dugg fa nag bari ay wax lool itam lay leen tax a jóg mooy jabolise ak yàq deru ñi nga xam ne xam ne nit ñi dañoo nekk ci alquran ak sunna di ci woote ak jéem a dox suñ diggante ak liggéey boobu nga xam ne ci la nekk loola nag boobaag léegi mi ngi bëgg a yàgg ndax lu dem ba ci ñaar fukki at ak juróom loolu lépp lu ëpp ci sunu dox yi nun dan ne ceel loolu duñ ci wax ndax lu ko may mën nañoo gàllankoor wala ñu tax waxtu woon mënoon a def ci lu am njëriñ nu wëlbatiku geesu leen di ko sànk ci ay tontonte moo tax loolu baaxawuñ ko waaye nag buñ demee ba mbir mi àgg fenn fi nag jaadu na génn wax ak sénégalais yi ne leen mooy diw ji doy na nga ne leen maa ngi nii nag man mii la lii laa gën lan moo xew li xew mooy ci lunu bett bisub talaata di fukki fan ak ñaar ci weeru octobre bii ñu nekk ci 2021 kenn ci doomi sëriñ si toog ci ak njoowaanam tudd turu ibrahima khalil tuumaal ko ne day ŋàññi màggal ga tudd ma man mii ne dégg na ma waxul ne dañ maa nettali waaye ne dégg na man mii may attaqué Serigne Abdoul Ahad Mbacke ak Alhaji Mohamedoul Fadil loolu
lañ dégg ci bis boobu. Te kenn ku nekk xam na ne Cheikh Ibrahim Khalil dégg ngeen lim wax léegi. Conférence yi nga xam ne moom lay def wala ay xutba wala man mii ma di waaye nag noonu mu ko waxee l'islam ndax loolu dafa am xekma bu ci nekk. Alquranul Karim bi muy wàcc amoon na noonu l'islam yu mag. xoola Quraysh li ñu won yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak sahaba yi giiru Quraysh ñaata yoon la baaratub Quraysh ñëw ci alquran ci suratu Quraysh li ila fi Quraysh ila fihim rihlat ash-shita'i was-sayf ànd nga lu bari lu wàcc ci ay aaya yi ŋàññee waa Quraysh googu ñoo ko moom waaye alquran tudd leen. Lan mooy xikma ba fa nekk? Mooy su fekkoon ne ay laaya dafa wàcc di ŋàññi Quraysh dem ba jëmmi jamono waa Quraysh tuub nekk ay jullit comme niñ ko defee tey alquran ji mënu koo dindi faaw mu des ñu continue di ko jàng di ŋàññi Quraysh te fekk ndeel nañ ay jullit. Omar ibn al-Khattab bi mu doonee noonu l'islam laaya mënoon naa wàcc di ŋàññi Omar ibn al-Khattab waaye defu ko ndax borom bi tabaraka wa taala xam na ne jamono dana ñëw Omar bokk ci jàmbaari l'islam yi te bu boobaa laaya ji dana fi nekk te kon jullit yi danañ ko jàng muy dégg. Kon moo tax lu alquran di wax ci ku mel noonu da koy junj lu dul koo xam ne nag yàlla xam ne ne kii moom ci kéefër lay dee kooku mën naa jaar ci aw turam ku mel ne Abu Lahab. Kon doxin woowu ak méthode boobu nga xam ne moom la l'islam jàngale noonu ci la ñuy dox tudduñu ay tur tudduñu ay kuréel waaye dañuy jàngale. Bi loolu jàllee ki wax loolu bi mu nit tuumaalee tuuma yëre yooyu ba àggal daa wëlbati ku ne naag sama mbooloo danañ ko faj te luñ gis nañ xam ne mana noonu la ko waxe. ñu jekki ba ngoonuk samedi 15 ci octobre di guddik dimanche ji nga xam ne mooy le 17 ci boori 22h ay audio ñëw ci sama téléphone ma déglu ko ñuy wax ne groupe bi ñuy wax Khuddamul Qadim ci ndigalul seen njiit te mooy borom njoowaan nga mi ngi woo mboolem ñi ànd ak moom ne nañ fab seen i ngànnaay te ñëw daj daje bërëb sàngam ngir nag jëfe ndigal loolee nga xam ne moom la sëriñ ba joxe. biñ jotee audio yooyu yi def nañ la ca war mooy jotali ko ñi nga xam ne ñoo yore sécurité mim réew bi loolu amee it ñooña jóg nañ def lépp loo xam ne lu leen war la tàmbalee ko ca suba dimanche joojee di le 17 octobre 2021 ba lañ mébatoon mujjul am. loolu nag moo tax faaw ñu sant cant bu wér étape Sénégal tàmbalee ko ca kaw ba ci suuf mboolem responsable yi nga xam ne jël nañ seen responsabilité ci mbir moom yi ba fay ak lakk goo xam ne suñ ko fayul woon mën nañoo xam fan la jàppe ak kañ la jàpp waaye fan la lakk goog yi di yam ak kañ lay fay loolu suñ borom rek koy xam bu boobaa. ànd ak cant goog yi ak kàddu yooyu ma jiital nga xam ne laltaay la am na ñeenti leetar yoo xam ne dama koy adressé ñeenti kuréel. leetar bi ci jëkk mooy étape Sénégal bi nu nekk gouvernement bi am na ay laaj yoo xam ne kenn ku nekk kuy xool sécurité sun réew mi fi mu nekk war nga koo laaj mooy ba kañ la ñuy continue di gis fitna yu mel noonu nit toog ba mu neex ko rek mu ne maag saa mbooloo danañ jóg fab sunuy ngànnaay dem dal ci kaw diw ak diw te ñu xam menace bu rëy boobu yi ki ko wala ñi koy def ñan la
kagn lañ leen di ba kagn lañ leen di bay ñu continuer rek nek ci lolu su fekke jamalane bëgg ci sun réew mi benen question ba kagn lañ la bay sun réew mi ay milice yoy diiné jihadiste wala terroriste yi nga xamné mom lañuy wax bu deg becc di ci bind ci afrique wala ci aduna kenn ko na di ci bind ñi xex terrorisme nax dañu yegut lolu wala dañu yaakar ne ngannaay le terroriste ba yor diko door nit muy faatu da bokku lo ngannaay li groupe bu diine bi yor ay ngannaay ndax dañu bokku lan moy seen xalaat su fekkone ne kenn ci ñun ñi mo jek jek déclarer ne kat man ma ngi wo mbollem ñi nga xamni ñoo bok ci ahlu sunna wal jamaa ne len suba teel nañ ma fekk beurep sangam ta indalé seen ngannaay suñu ñew ndax da am luma naf ku ko waxal ci non dootu bala nga daanel des na la jël ci kon laaj ba ca tegu mooy ndax léegi dañoo may bépp guru bu diine kon ñu wut seen benn milice bu leen di garde ñoom it wutal leen ay ngannaay su fekkee dañoo dem ba mu yàgg ñu maye loolu itam mu xam ko nag su ko defee noonu it mu jublu ci loolu yi mu wut suñu groupe bi ndax jombul mën naa nekk loi bu kii te yëgguñu ko noonu buñ déyente wala yu mel noonu su fekkee loolu dafa dagan léegi ñi xamal na ko nu def ne ñëpp ndax kat ministre te yor loxoy kese ay groupe wër la yoo xam ne kenn ku nekk ngeeg sa mbooloo ak say ngànnaay laaj bi mujjee ñëw foofu mooy waaw presse Sénégal ana ñëw bindkat yi daan wax ne dañoo yor ay santar yoo xam ne dañuy recherche di gëstu wàllu terrorisme ci Afrique ana ñëw ana seen xalima ya ñi nga xam ne amuy woon yëpte ci dara lu dul yëg ñi ne am na imam sax bu xutba ba wax wax ju tàng maa ngi woo mboolem responsable yi nga xam ne ñoom la yàlla teg ci bopp milim réew moo xam ci wàllu politique la wala ci wàllu sécurité wala ci wàllu justice ne day dëgg moo mën a indi jàmm dëgg moo mën a indi jàmm maandu moo mën a indi ak dal ci am réew maandu nag mooy képp ku tooñ ñu yemale la képp ku tooñ ñu yemale la loolu yi banqaas la boo xam ne bu mënta ñàkk la ñoo ngi yëgal mboolem responsable yi ak képp ku ñu dégg ci biir état bi ne diine l'islam jii daf nuy woo daf nuy woo ne saa boo xamee ne ay doomam seeni yëngutu dafa tegu ci xam-xam tegu ci ab yar bu baax su boobaa doomi l'islam ab jumtuwaay la ñuy doon ci développement ci gépp wet nag bu la neex nga tudde ko développement durable bi ñuy wax muy ak tanmiya mustadama ngir mu am dëgg faw doomi jullit yi ñu jàngal leen yar leen yar boo xam ne yar bu jub la ñu mën a jariñ su boobaa danañ doon ay jumtuwaay yoo xam ne fukk ñàkk nekk danañ la fa fekk yërëm la danañu la dimbali su boobaa danañ doon jumtuwaay boo xam ne lépp lu aju ci jokkale nit ñi ci dund bu rafet ci wàllu social ci doomi réew mi danañ ca taxaw sun diine mbokk yi diine juy wax ak ay doomam di leen wax di leen la ikraha fi diin kenn du forcé kenn ci diine diine ju mel noonu du forcé kenn ci pas-pas wala tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila allahi war rasul saa bu ngeen juyoo delloo leen ko ci alquran ak sunna kon diine juy tabax moom lan yor loola jaadu na li ñuy wax état mu yëg ko ba xam ne njàngoom diine nekkul ab jafe-jafe ci am réew waaye nag nekk ci diine te jàngoo ko day mën naa indi jafe-jafe moom cim réew
ñaarelu lettre bi man ko jëme ci yeen goor ak jigen mag ak ndaw yeen ñi fi yalla dogal ngeen tew ngeen xamne yeen ahlu sunna wal jamaa goor ak jigen mag ak ndaw da ngeen yor mission bu joge ci sunu borom tabaaraku ta'ala wote kati yiw ngeen wote kati leer ngeen kon ma ngi len di denk sama bop ragal sunu borom tabaaraku ta'ala ak jaamu sunu borom ci def ndigal yi baye tere te bari lu ñuy tuup di delu ci sunu borom tabaaraku ta'ala ndax doomi aadama dafa bari njumte gannaaw loolu ngeen xamne yoru len risala manam mission bo xamne day wote ci violence yoru len mission bo xamne dafa ñew di saga wala mi xaste courier wala mu sanku bay tan njiti l'islam yu mag yu teddi di len xass di len saga ta fek ñoo ñu japp ci alcorane ak sunna lolu bu mu len yobbe mukk ngeen di jël leneenul njit diko saga ndax njit lolé kat ñun defu len dara ki ci seen kanam di saga koko mo def dara waye njitam wala kilifam koko deful ken dara tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wa la tusaluna amma kanu ya'malun kep ko xamne waxantena ak yeen wala mu xecionte yeen ci walu xam xam ak ci walu hikma su boba tontu len ko te jef len te ak mom ci xam xam ak hikma ci anam gu gëna rafeté gam doon waxé mom ku ñaawal ci ay wax jëme ci yow won ko gannaaw sa kem kattan wajadilhum billati hiya ahsan wala tujadilu ahla alkitabi illa billati hiya ahsan mbokk julit yi bu leen nekk mukk ab jaaru way manam aw yoon wo xamné ñey dox ngir taal fitna digënté julit yi bum leen mëna jëfëndiko mu ko kenn man loolu nak motax ma ngi fédli ci seen kanam né nun day saga wul gëreum lo won yit saga wala xasté waxuma la nak diko diglé lima doon geeju doon yal yalla bu am tay moy gep kilifa diiné go xamné jité na mbolo mu mëna taxaw ci kanam mbolom def déclaration bu mel non wax ñe ci gannaawum diko déglu ne leen ci Yaman ko xamne dafa am égyptien bu nekk ci seen kër di liggéey ñele yit ay dëkkando lañ ñom it am égyptien yu fa nekk di liggéey yalla dogal égyptien ñi di xolok ñele ba ab xex am ca bañ ray ko ñomit ñi ne faaw da nañ ray égyptien ñi ci dess faaw ñu sét seenu égyptien ñomitam ray ko way way ki di borom kër gi ray sa surga bu ne ab surga am lay ray way mom nga sekkal mom ci jëmi bopam kon leg leg ngay fayu fekk yaangi jégg gi di laal ko xamne mom deful dara lu mel nonu nañ ko wartandiko ñettelu lettre bi mang ko jëmele ci sun wa dekk mi wa Touba ñom lay waxal wa dekk bo bi ñu xamne nun day bokku ñu ci ñi nga xamne dañoo jekki bam yagg ñu ne no ngi dem Touba ngir wuti fa wërsekk waye nun kat dañ ni xefet rek xamé nday jor chamoñ fekk sun bop ci dekk bobé samay bay man mi di mami ibrahim mi
dañoo participer ci bind munawwir sudur lan xam ci moma cheikh ahmed bamba day moy ci alquran ak sunna la nekkon ci la doon wote ba fa kem katanam yam ca lola lum daj lu nekkit japp na ne lolé motax mu daj ko ci ay cion waye nak mun dañu dem ba jëmbi jamono ciowuli bari lol ku wote alquran ak sunna ñu ne ki dafa wote ak njangalam señ bi ñu bëgg xam nak njangalam mom yi nga xam ne dañoo wax ne ku wote ak mom ñu genné la dëkk bobé njangalé mom lan la lu mu doon nañ ko leral bindu ko def ko ci keuyit ñu ne dañoo bëgg kuy dëkk ci dëkk bi sa diiné dang koy tek ci nangam ak nangam ak nangam su fekke loolu du alquran ak sunna su boba mom ñu bëgg dund alquran ak sunna seenu genn mom diisu len ko wax ñoo koy defal seen bu ñettel ba mané gatcha la nit mëna taxaw ci pencum Touba di wote media bi yépp wër ko muy wax ne képp koy wax képp koo xam ne da ngaa jël ndigal yàlla teg ci suuf dañ ko ubbil képp koo xam ne bëgg lépp loo bëgg a wax jëmale ko ci yàlla ak yonentam ci kàddu yu ñaaw mën nga ko wax ci biir dëkk ba waaye nag bis boo nee kaay leen ñu jàpp ci alxuraan ak sunna te bàyyi biddaa ñu ne yow kon wute nga njàggale bi sëñ bi kon lool yi mbir la moo xam ne dafa war a leer nañ ñenteel ba ñi nga xam ne saa bu ñu waxee ne nañ génne dëkk bi nañ génne dëkk bi nañ tej kër yi nañ def nangam ñooñu war nañoo xoolaat seen bopp mënesu kët ku woote ci tawxid ñi ne kii nee na dañuy bokkaale ku ne bàyyi leen bokkaale ñi ne noonu lay wax ku dégle julli ñi ne ah kii de ab kuréel lay gaawaale ku wax ci wàllu mooy yàlla ñi ne kii noonu lay wax loolu ka koy def lam bëgg mooy nit ñi noppi bañ a waxati bañ a jàngale diine yàlla ji bañ ko war tasaare te loolu moom kenn mënu ko am kenn mënu ko am juróomeel ba mooy jaado na ngeen xam ñëpp itam xamaale ni lii xew ci jamono yu mujj yii du caagi ne ak jaamaar loola gu dox diggante tariqa murid ak ñi nga xam ne ñoom lañ naloon a dal ci seen kaw lu loola waaye dafa am ak kuréel bu ne ci seen biir boo xam ne man am naa lu wër ci ne waa dëkk ba la ëpp ci ñoom ànduñoo ñoom ci loolu yàlla xam ne li ma jot ci ay téléphone fan yi jóge sax ci ay kilifa kilifay diine di ko wax ci média bi nga xam ne boo demee ci fam ko génne woon ba léegi boo fa dem da nga ko fekk wax jooju kon nag kuy wax wax ju mel noonu te bokk ci kuréel bu mel noonu sa mbir moom aajanaa tey juróom-benneel ba ñu bari dañuy laaj suñuy soppeeg suñuy mbokk suñuy xarit ak jox ne waaw yéen lu ngeen di def ci dëkk boobee bis bu ne ay menace bis bu ne danañ def nangam danañ def nangam ba noppi ngeen continuer nekk pare xanaa mun leen a génn lañ leen di tont mooy xuux daf ñoo dàqut dëkk ba ñay wax naan nañ leen génne moo leen fa gën a cosaanu am na waa ju ma ko waxoon ci ay jamono fekk muy wax nekk ci biir aw xewam naan ñoo ñi nga xam ne ñoo maliyee yi ñoo bokk danañ toj suñ xabri danañ def nangam danañ def nangam ba àgg ci jaar ci sama tour wane ne ñooñu dañ leen war a génne dëkk bi ba ma koy tont dama ne ko yow da ngaa fàtte ne dawal sib sareet moo la indi woon Touba nga ñëw làpp ci kër kilifa ba mu yàgg kilifa ga boole la ci yëf ya nga wëlbatiku jekki-jekki soppi saw tur soppi sa doxin wëlbatiku bokk ci waa dëkk bi ba jàpp ne ñu war a mën a génne nga waaye ñeneen ngay mën a génne ñu dul nun ñii kon noonu dëkk boobu dan caa bokk yaroo fa ni fa
mbolam ñafa dëkk nañ fa dëkke participer itam ci développement dëkk ba luñ fay woté ci lu koy jëme kanam sun loxo daf cey nekk kon nun dañuy wax ne min ahliha haqqan sa bo xamé ne jaar na ci turu nit wala mu bind ko lettre wala mu jox porte parole am ne ko diiw sangam na genn dëkk bi yalla xamna ne lu mel nonu su amone ñaar du ko deg te liñuy yam yam le nan buy genn ñu rambosque len lañ defoon ci kër ya bu boba ñaari deureum duñ len ko soxlaan duñ len ko soxlaan lolu moy lu aju ci sama mbir man lolu sama grafé ndortu ci responsabilité dekk ba japp na né amul ben khalifa buy ñew di wax wax ju mel nonu ci sama rafetu ndort ah ludul khana bu borom pliant ba démé ba nek ab khalifa xey amma cheikh ibrahim khalil nak cheikh ibrahim khalil ci ngabu koku mom ken mën ko genné fofu lum nu mëna tek genné ko lum nu mëna tek tek ci pen da nu koy tek waye munta genn soufus mamam ngir ay waxi ku nek ci benen beurep lolou munta nek kon lolou moy cadeau yi nga xamne dama ko jëmele ci sun dëkk bobu cadeau ñentel ga dama koy jëmele ci mbollem askanu senegal xam ngeen ne day sécurité am rew ak ak dalam koku responsabilité ñepp la nekul responsabilité état rek tayit xam ngeen ne rew yi nga xam ne xas nañ ñak ak dal jamm joge fa rew yoy mënu ñu jëm kanam mukk dañuy delu gannaaw tayit xam ngeen ne sun rew mi tambalina di nekk ci ben contexte bo xamne bu spécial muy ay ne li indi fitna la mané rew mu mel nonu aaje wona ab état bo xamne bu deugër la nak état nak bu deugër ci régler lepp lo xamne lu aaje ci walu sécurité la ku wax lu ci jëm bantum almet sax ku ko yor bala nga taal ñu ne la loy bëgg def rew mu mel nonu état bu mel non soxla nañ ko fi mu nekk ni lañ ko gëna soxla ñaarël ba xam ngeen ne lu bari ci rew yi tay lak na ba jeex danaka delu nañ gannaaw ay nangam yi téméré at sax bobu tout ta fekk la ko waral sabab su tuuti la tambalé won ñi diko sétan bam ag ci wëlbeuti ko taal am rew rew yu bari tay ña jogon di def ay yëngatu bam tollu fim tollu liñ doon ñaan moy aka neexon ñu delu wat fañ nekkon bañ yëngato gul won kon nak jël bind ci la say morom di dundu loolu lu jaadula ci ab julit ñettel bu moy sun rew mi dafa am tawfiq ju leen yalla defal mi li fi nekk ci ay askan ak ay sedid ak deret yu bokul musta dem ba yobbe leen ñu doon ay noon loolu musta am dafa doon kay loo xam ne indil na leen sax ci tolérance loo xam ne réew yi bari amu ko ndax sant sàngam wala famille sàngam ak famille sàngam ñu doon ay kal xuloo jeex seen diggante waaye lu neex sa morom mën nga ko ko wax kon loola
xamanteni ay nangam di dugg ak genn ñi ngi def wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci biir rew mi lo xone mo gëna reey lool jéggi yonent bi diko wax sunu borom tabaaraku wa ta'ala kon nak loolii mo doon lo xamne lu mata safara la kon nun xastewun sagawun waye nak lepp lo xamne lu joo ak alquran ak sunna la ci nin ko jange sun kem katan danuy wote lu wute ak loola waye nak duñ ñaawal jëme ci kenn du mag du ndaw waye nak yoon woowi mom ci lam ñaan yalla fas ci yene jaar ba kenn ni wuy ci sun borom tabaaraku ta'ala ku ñew songu na wala nga dal ci sun kaw na ngir loolu ah japp nañ ne ci état lañ nekk bo xamne yoona ngi fi benn mu def liko war waye su defut liko warit boy songu ci bodike fekk nu fa nak bodike fu la ni fekk kon lolu moy kaddu yi nga xamne mom lañ bayyi won xel ngir waxante ko ak yeen ci bis bi di ñaan sun borom tabaaraku wa ta'ala mu defal nu tawfiq te defal leen ko di ñaan borom bi tabaaraku wa ta'ala mu def jamm ci sunum rew di ñaan sun borom tabaaraku wa ta'ala mu fegal nu sepp shaytané so xamne day ñod di nit ñi di leen jëmele ci fitna wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh جزاكم الله خيرا شيخنا ak bu neew limi don mu taxaw fek ko ba du yexi un homme d'état moy ko xam def ay concession ci deug leral lo xamni bu ko leral lu ay am un homme d'état moy ko xam enjeu yi xamni senegal tay aduna bi yeb ñu ko tek bëk yakamte mu tak ba ñew jiro mu wax lu dalal rew mi tuñu na fi lu am solo te moy téré bo xamni duko bind mu am solo lol jëm ci njangalé di ab tem ab téré bu ko di bindé bindal ko ay universitaire mu am ay critique yu ci nek yow nga jël ko genn ko ci contexte am genn ko ci prétexte am fil ko ñoo xamni janguñu buñ tebe di saga ya leen sagalo te lool rek moy li xew du leen lim ci tek lepp nak duma ci del ci wat ndax lepp ñi ko wara deglu deg nañ ko message bu leer la bu jëm ci ñim ko jëbele yépp ci njabot gi ci mbokk gi ci wa réew mi